kon ndekete Sénégal am na kër yoo xam ne balaa ñoo añ dañuy sangu waaye ma xëy dem seet sama benn xarit bu ñu naan dinki doo pour añ fa naan ataaya heure añ jot ñu gënal ma serviette ne ma demal sangu kilifa gu toll ni man ñu ne ma avant ngaa lekk dangay sangu ci seddaay bii man dama xamul lii siis la wala lan ñoom xam nañ ne man ndox bu sedd duma ko laal nu may daf may tàngala ndox su may sangu mais maa nga doon wayu ba ma duggee ci douche ba. mais kon kër dinki doo ndox bu sedd lañuy sangoo man saa yu may sangu sama kër ndumbe daf may tàngalal ndox man loo ceeb laay sangoo hey ci ñii ku ñu rey lañu bëgg haa ci hey lii lépp dinki doo di takk dem takk xale bu jigéen boo xam ne seen jëkkër yi bu ñuy sangu sax duñu leen tàngalal ndox dafa dëgër bopp waxoon naa ko takkal femme nue femme noire femme africaine mais grawul bàyyil ma gérer ko taf taf je suis un ancien combattant loolu du problème ci man. ay uy man kenn du ma rey y a toujours une solution à tout impossible n'est pas solution. hey ci ñii ku ñu rey lañu bëgg